ba tey mu ne dafa am bis mag ñi di waxtaane sëñ Tuubaa xaadala fullah maxtaaloo ak lan la kenn ku nekk di am lu muy wooye sëriñ bi ñii naan yàlla la ñii naan yonente la ñii di wax leneen sëriñ bi daal di ubbi na leen nu ngeen may wooye nu ngeen ma wooye wax ko ba mu ñetti yoon ñu ne teg sëriñ bi ne xanaa da ngeen may wax yàlla ñu ne ko waaw sëriñ bi ne mat naa wax waaye mëtuta wax ndax qul huwallahu ahad xanaa da ngeen may wax ab yonent ñu ne ko waaw sëriñ bi ne ab yonent day lu mu am maa ko jox baa maa ko njëkk a xam xanaa da ngeen may wax ab sëriñ ñu ne ko waaw sëriñ bi xaadalahu llahu masalahu ne ab sëriñ day bu ma daggoon sama wew yi jàpp ca baaraamu sànqaleñ ba te mooy baaraam bi gën a tuuti ci ab tànk mu ne su ma ko daggoon day sànni ko ci ab àll mbindeef mu dox ba yem ci wey woow yi moo gën ci yow sëriñ booy dégg ci àdduna daldi ne sunu barsàq sureetul te wax leen ki ma doon xaju fi daldi wëlbatiku am ku ne ko Mbàkke yaay ñay wala yaay cey sëriñ bi ne ko foofu la sëriñ bi daa bëgg ñu bañ koo jàppee yàlla subhaanahu wa taala te xam ne teqaliwutoo ak moom suñ borom subhaanahu wa taala kon ñun li muy wax rek lañu mën a jàpp te mooy li ñu war ñu koy wax ci moom bokk na ci lu mu tudde boppam Abdullahi jaamub yàlla bu mel na ko yàlla bëgg bokk na ca xalilullahi te mooy xaritub yàlla subhaanahu wa taala bokk na ca xabibullahi te mooy soppeb yàlla subhaanahu wa taala bokk na ca jaarullahi te mooy dëkkaale yàlla subhaanahu wa taala waaye bokk na ci itam xadimu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama ki nga xam ne mooy liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci way ko ak tagg ko ak julli ci moom su ko defee nag baat yii nag ñi xam dara ci tasawuf xam nañ ne baat yu kawe la ci ñi xam dara ci yàlla ñoom itam xam nañ ne kenn mënu koo weesu muy tolluwaay boobu nga xam ne moom la tollu ak tur yooyu nga xam ne moom la tudde boppam foofu kon li war mooy sëriñ bi nii mu tudde boppam te mooy abdullahi jaamu bi yàlla ak xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu di ko wooy noonu te xam ne moom foofu la nekkoon mu sa digle kenn mu koy wooye suñ borom am na ñu mas a wax Sëñ Tuubaa xaadalafullah mataloo ne ko Sëriñ Maamoor Jaara danga koo defalul li ngay defal ñi ci des Sëriñ Tuubaa xaadalafullah mataloo ne leen li ma ko defal defaluma ko kenn ndax dama romb néegum ndey ñépp ñëw ba ci moom ma bokk ak moom néegum ndey ndegam sëriñ bi nag moom leeral nanu bokkut ak kenn dara kon lii mu defal sëriñ Maamoor Jaara doy na sëkk ak may ak xéewal akuk jagle ndax fu ñu ko tuddee day dañuy wax moom soxna Jaara radiyallahu taala anha sëñ Mbay Saar radiyallahu taala anhu dafa am bis mu taxan ba ñëw fekk maam Cheikh Ibra moom itam rooti bay bale ba mu sëppee aw sayam
ne topp leen fii yéen taxawaalukat yi man Mbaye Sarr damay liggéeyal yàlla sama boroom. Sëriñ Tuubaa xaada lafu lamataro dégg ko daal di génn ne ko tuubal loolu nga wax mu ne ko yàlla sama boroom tuub naa ko. sëriñ bi wax ko ba muy ñetti yoon. sëriñ bi ne ko xanaa xamoo ne nit mën naa jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at te mosu cee jeng benn yoon te du tax ñu nangul ko ca dara. waaye man de képp koo xam ne dangaa nekk ci sama kër gii bàyyi ko ci sama buntu néeg bii dox ba ci sama buntu kër gii moo ëpp doole jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yu ñu nangu. Mbaye Sarr dama mel ne ab baara yéndi. xam nga luy baara yéndi mooy koo xam ne daa nekk ci bitti di defub liggéeyam di def liggéeyub ki ci biir. noonu laa defe bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba mujj suñ borom subhaanahu wa taala daa di bég ci liggéey bi daa ci bég lool daa di sëq te mooy tibb bu baax ci jaam ñi jox ma muy am neexal te pay gi kat ak séegut. sëriñ bi ne ko xanaa ab tubaab de bu la liggéeyloo ba xolam sedd te liggéey ba mu sëq te wurus wa jox la xanaa lew na la damm mu ne ko waaw. sëriñ bi ne ko sëq boobu mu ma jox nag ku ci bokk ci sëq boobu bu ma neexee ma lay digal jaamu yàlla di la tere mooy yàlla ba nga faatu ma taag balla ca safaan ba. bu ma neexee itam duma leen digal dara ba ëllëg ma tàbbal leen aljana ndax diggante yàlla ak jaam yi yoonu kenn nekku ci. sëq boobu yi nag ku ca bokk da nga jébbulu bu la neexee ak bu la naqaree. waaye nag man de képp koo xam ne da ngaa jébbulu ci man te bis ba nga jébbuloo ci laa la mujj a teg bët du tee danaa la tàbbal aljana. sëriñ bi nag bind na wax ni wahaba li xeyral wara safaa fi man uxibuhum wa hum jamaa kullu muridun bi yaluusu yasadu wa innahu anil asa mubaadu wajhu lasi yuxibuni yabyadu yowma wujjuhu suadaahu tabyadu tawaafu kullu man alay ankara inda al ilahi wa nabihi lan yuskura ila axiri bay ju gudd la dem na ba ne saqaau man lam yafani qad kutiba fi lawxika lasina yufidul kutuba raama rasulullahi min ilahi kawni xadima wa abdallahi talabtu rasulullahi lii fawqa matlabi min allahi rabbi wa raja lam yuqayyibi wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yasa wallahu sul fadlil asim wallahu ahlam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu rahmatalahu daana soccoo bantu werek daana ko defee. kon liñ ci njëkk a xam mooy kon daana socc itam sunna la soo xam ne bëriwul lu ko gën a màgg waaye nag daa mel na ñu bëri dañ koo xaw a doyadil te yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na moom soccu day dana faj lépp ba mu des faatu. nee na itam day merloo saytaane di gërëmloo yàlla subhaanahu wa taala. kon ku ko mënoon da ngay def fooy jàppoo ci waxtu wu nekk nga socc. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu ma bañutoon a sonal sama xeet wi day kon danaa leen digal ñuy socc ci julli gu nekk. nee na itam julli gi nga xamee ne danga koo soccoo gëne na gi nga soccul lu mat juróom-ñaar fukki daraja. Sëriñ Tuubaa xaadalahu rahmataloo daana taal mattum njalambaan di jàng xasiida ba mujj muy taxaw ci xal yi ba mu fay. daana jëfandikoo njalamaan loolu itam la muy tegte mooy kon njalamaan moomu lu baax la. Sëriñ Tuubaa xaadalahu rahmataloo nee na Tuubaa de jàng alquran ak jàngale ko laa fa digle. ab jaayukaay sax bu mu fa am wala bu fa amee nañu koy wax ab jaax te bañ koo wax leneen. sëriñ bi
dañuy xamal ne dëkk bii di Touba jaamu yàlla subhaanahu wa taala ak liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam te mooy liggéeyal ko moo ko tax a jóg. dëkk bu nekk rek am na lu ko tax a jóg ak loo xam ne mooy seen itte ji nga xam ne moo gën a màgg. fii nag di Touba loolu mooy suñ itte ji gën a màgg. buñ ci nekkee def nañu li ñu war buñ ko deful itam bàyyi nañu li ñu war. ba tey lii sëriñ bi wax xaada lëfu laamadaloo te mooy ab jaayukaay bu mu fi am dana xamle ne kon soxlawu fi dëgg yokku saahir waaye yokku baatin la fi gën a soxla. kon nag war na bépp murit bu fekkee mënoo di jàngale alxuraan itam nga sax di dimbale ñi fi nekk tey jàngale alxuraan te waxtu nekk nag ngay xamal sa njaboot li taxoon Sëriñ Tuubaa xaadala fulamatalahoo sosoon dëkkam bu tedd bii di Touba. sëñ Abdoulahi Diané bi mu nekkee Sëriñ Tuubaa xaadala fulamataloo ca gànnaar sëriñ bi da ko santoon muy jàng ba mujj nit ñi buñ ko rombee naan ko yow de sa morom yépp di liggéey yow ngay jàng rek mu wax ko sëriñ bi mu ne ko Abdoulahi fii de liggéey ak jaamu yàlla dara jëriñu fi ndigal rekk a fiy jëriñu. liggéey ak jaamu yàlla dara jëriñu fii moom ndigal rek moo fiy jëriñu. sëriñ bi da koy xamal ne moom mi mu àndal xam na lépp xam na itam ku nekk la gën ci moom moo tax ku ci nekk lam la digal mooy li gën ci yow moo lay jëriñ itam. ci lii ci ngay xame ne kon ak tànn mooy li gën ci lépp. ci misaal bu fekkee kii 2 at moo ko dese ci àdduna kii juróom-benn fukki at moo ko dese ci àdduna ku ci nekk am na lu lay gën a jëriñ fii ak fa nga jëm. xam-xam yu mel noonu nag ñi koy xam duñu ko wax mukk ci lu dul ndigal. moo tax mel ni ne sëriñ bu mat ab sëriñ boo àndeek moom la ca des mooy topp ndigal tey bàyyi ay tere tey rafet njortu lool. boo ko mënul nag nga bàyyi ko dem ci beneen sëriñ nag. fu mu toll ni nag daa mel ne day bëgg a jeex ci ittewoo lu baax itam noonu la mel. inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. kon ñu ngi taxalu foofu bu subaa jàmm insha allah taala. assalaamu aleykum wa rahmatullah.